bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman samat labi shifai fi tawassul illa allahi taala bil mustafa sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa wér-gu-yaram ñu ngi ne ñëpp dafa mbokk mu doon laaj ñu delloo si waat ko njëriñal raisin nag lu bëri njëriñ la, lu bëri ay xeet la it, xëy na waxoon nañ ci, waaye lu bëri ay xeet la. am na bu wow, am na bu tooy, am na bu xonq, am na bu mboq jaune, am na yeneen, am na yom xoox doom ci biir, am na yoo xam ne mu lay doom, waaye yëpp yu ci bëri njëriñ lu bëri farñeent lay lool, ba tax na lekk gi ci boppam noonu rek day jëriñ. wax nañ ne it am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon te daan na ko jëfandikoo. bokk na ci ni ñu koy jëfandikoo moom lépp ci sa ngëba loxo rek di ko jëfandikoo, soo nga lekk ko te fekk su boobaa lekk yaa ngi ci jamono boo xam ne sa biir deful dara nga lekk ko foofu am na njëriñ yu bare bari yoo xam ne da koy def. wala sax bu dee bu wow boobu nga jël ko def ko ci ndox sa ngëba loxo rek nga def ci kaasu ndox bàyyi mu fanaan nga xëy naan, soo teel nga naan ko lekk doom yi noonu. loolu ku koy jëfandikoo dana la jëriñ lu bare bari ci xeeti farñeent yoo xam ne la koy am. bokk na ci yim lay jëriñ mooy setal deret, bokk na ci yoo xam ne day setal deret, tax na ku koy jëfandikoo yenn xeeti jafe-jafe yooyu di laal deret yi, yooyu am na yu may waral yu bare bari it, yàlla mën na la ci defal tawfiix ba loolu da koy saafara. bokk na ci li muy jëriñ it mooy wàllu baat, ci ñi nga xam ne tey dañoo bëgg seen baat di set, seen baat di neex, ñuy jëfandikoo raisin, ñu koy jëfandikoo comme noonu ma wax, yàlla mën na leen defal tawfiix ba may leen baat bu set, baat yu di dee wala baat yu di naqare yépp suñu borom mën na leen ciy defal tawfiix. bokk na ci li muy jëriñ mooy ci wàllu mémoire, mën na nekk loo xam ne day neexal xel mi ci gàttal, tax nit ki jafe-jafe yooyu di laal mémoire yi suñu borom aar ko, xeeti naax yeeg xeeti fàtte yeeg xeeti jafe dégg yooyu yëpp su koy jëfandikoo yàlla mën na ko ci defal tawféex. daan nañ ko digal sax ñiy jàng ñu da ko jëfandikoo ngir xel mu neex. bokk na ci li nga xam ne da koy jëriñ ci koy lekk mooy su koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawféex ba jafe-jafe colopathie yooyu yëpp, ndax butit boobu day am ay jafe-jafe yu bari yu koy laal, te su boobaa danañ indi ay mbir yu bare bari yu muy àndal. su ko nit koy jëfandikoo nag moom raisin boobu su boobaa mën na koy defal tawféex ba lu ci gën a bari loolu da koy aar ba du ko ci dal. bokk na ci yi nga xam ne seen yaram di ruux yu mel noonu, moo xam ci yax yi la wala muscle yu mel noonu, ndax ferñeent yu bari yoo xam ne am na ko, su ko nit kee lekk moom raisin boobu ci niñ ko waxee noonu, su borom mën na koy defal tawfeex moom itam ba loolu da koy saafara. bokk na ci yi nga xam ne da koy jëriñu ci wàllu bët, surtout ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu bët, bokk na ci yi leeral bët te da koy aar ba jafe-jafe yi nga xam ne tey mooy laal xeeti tawat ci bët yooyu di laalaate yooyu yëpp suñu borom mën na ko ci aar ba loolu da koy saafara. ba ci wàllu yax, ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu yax, ndax calcium bu bëri ba nga xam ne da ko am, jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi daa bëri lool, gaaw a damm yëg yu mel noonu, wala xeeti tawat yi nga xam ne day laal wàllu yax ak articulation yëg yu mel noonu, yëpp su koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawféex ba loolu da koy saafara. bokk na ci yi nga xam ne dañuy baax loolu ci wàllu foie bi, mooy wàllu res ak wàllu estomac bi, mooy biir bi. loolu su koy jëfandikoo yenn organes yi ci biir, yàlla mën na koy defal tawfeex ba yooyu day leen may kàttan ba benn ba li mu war a mën a def mën na koy def. yenn jafe-jafe yi nga xam ne moo leen di laal yàlla mën na ko ci aar ba loolu leen ko saafara. bokk na ci yi nga xam ne da koy def mooy setal yaram bi ci xeeti tooke yi, parce que li ñuy lekk wala yi ñuy noyyi wala yi ñuy naan yi ci gën a bëri day ànd ak du ànd ak xeeti set gi mu war a set, wala sax yi ciy def léegi xeeti siig yooyu, donte sax dañ cee jublu setal ko, waaye dañuy mujj laxas ci yeneen
yooyu nag su nit ki lekk raisin loolu yëpp da koy segg ci yaramam doon seen wecc moo xam mu jaar ci wàllu tuur ndoxam wala mu jaar ci wàllu feneen bokk na ci li nga xam ne da koy jëriñ di koy lekk setal googu muy setal sa deret dina tax deret ji daw ni mu war a yeggee fu mu war a yegg mu yegg fa te loolu ñu bare bari ñu ngi jàmbat yoo xam ne yenn loxo yu métti wala cër yi karampe wala yu mel noonu yëpp te fekk deret ji moo yeggul ni mu war a yeggee foofu wala sax daa setul tax na su ko jëkkee jëfandikoo loolu mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara antioxydant la it ba tax na day aar ay xeeti microbe yu virus yu bare bari ci wàllu yaram it baax na lool ci wàllu bëñ su ko nit ki jëfandikoo yenn jafe-jafe yooyu li laal wàllu bëñ it suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba dugal ba ci ñi nga xam ne toujours da ngay dégg ñuy def xaax noonu ci wàllu dënd di am mel ni wi tag foofu ñu di xaddamte ko rek ngir bëgg mu génn suy jëfandikoo raisin boobu moom itam suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba loolu da koy saafara tax na moom itam mel ni que même boo ko tàngalee nga tàngal ndox mu tàng jër rek nga jël si nga ba loxo ci wàllu raisin sotti ko ci bàyyi ko moom sàdde mu xelle ko di ko naan lu baax la lool ci wàllu saqat yeeg soj yeeg yooyu da ko ci aar ba ci wàllu tawat yi nga xam sax day laal wàllu xol bu koy jëfandikoo moom raisin boobu yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba ci wàllu cholestérol yooyu nga xam ne day yéeg ba ëpp te su ëppee am na yeneen jafe-jafe yu muy indi ci ndoxinu xol boobu ba ci wàllu tension yooyu di yéeg tax na yii yëpp su koy jëfandikoo moom raisin boobu suñu borom mën na ko ci defal tawfeex ba yooyu yëpp mën na ko ci dimbale bokk na ci yi nga xam ne da koy faj tawat yu bëri surtout acide yi nga xam ne day yéeg ci wàllu biir bi surtout ñenn ñi naan ma lekk muy lakk seen dënn yi lakk noonu dara dafa ko muy acide boobu su koy jëfandikoo yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba ci ñi nga xam ne animé dañuy jàmbat animé manqué deret wala yenn xeeti ferñeent yi acide folique yu mel noonu su koy jëfandikoo moom raisin boobu yooyu yëpp da koy saafara ba ci ñi nga xam ne tey dañuy jàmbat wàllu migraine seen bopp yi métti wala wàllu gut seen baaraam yooyu di rocceeku di lakk wala sax ñi nga xam tey dañuy jànkuwante wàllu picc yeeg xeeti soccet yeeg yu mel noonu xesan yeeg yooyu yëpp suñ koy jëfandikoo moom raisin boobu loolu da koy saafara da ngay dem am yàgg loolu dootu ko gis ba ci ñi jëfandikoo wàllu bopp yi karaasa yu mel noonu di xollee ko xut ñoom itam suñuy jëfandikoo raisin boobu suñu borom mën na leen ciy defal tawfeex ba loolu da koy saafara ba ci ñi nga xam ne sax suñuy tuur ndox bi day def toq yooyu mën nañ fay toog diir bu yàgg loolu suñ koy jëfandikoo baax na ci trop ndax bokk na ci yi nga xam ne day raxas roño yi bokk na ci yii raxas it paftan boobu nga xam ne fi la muus boobu def wàllu tuur ndox bi te yooyu boo amee jafe-jafe rek moom ngay gis nit ki dem jonkan lu yàgg muy toq doon nga xam ne li war a génn yëpp du génn ni mu war a génn ba ci wàllu siddil yi sax su ko nit kiy jëfandikoo moom itam baax na ci trop loolu da koy saafara ba ci wàllu dënn mel ne ki pomo bi saqat yi yu mel noonu yu mel ne it lu mel ne ki angine mooy waxu yi yooyu yëpp su ko nit kiy jëfandikoo baax na ci trop ndax day war xeeti ferñeent yoo xam ne da koy aar ci xeeti tawat yooyu ba ci ñi nga xam ne sax léegi dañoo bëgg seen poids di wàññeeku it suñ koy boole ci lekk yàlla mën lay defal tawfeex ba loolu mën na koy jël ba ci tawat yi laal wàllu foie yi sax ba ci li laal wàllu yax yi lu mel ne rhumatisme ak lu mel ni articulation soxla yooyu di lakk ak métti di ruux yooyu yëpp da koy saafara ba ci wàllu siiñ nga xam dañu am jafe-jafe ci wàllu siiñ wala sax ci wàllu bëñ ba ci ñuy seere nga xam ne dañuy seere lu bëri wala sax hémorroïde kon gis nga ko yii yëpp ay tawat la yoo xam ne yu bare bari waaye ci wàllu tënk rek nga xam ne raisin daal lu bari njëriñ la loo xam ne bu lu daray tudd googu ñuy wax ne yonent bi tuddoon na ko rek loolu mën naa laxasoo barke bu bari njëriñ nga xam ne ku koy jëfandikoo mën nga ciy gis tawfeex yoo xam ne suñu borom mën na la ko ci defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.